xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Ndeye Sophie Gladima Siby di ancien ministre des mines et de l'énergie ci régime président Macky Sall daal di nañuy xam lu sabab mu daal di bokk ci juróomi ministre Macky Sall yi nga xam ne daal di nañ leen di convoqué ngir ñu daal di uyu ci kanamu haute cour de justice daal di layoo ci luñ daal di laale wala ñu daal di taqee ci xaalisu fonds Covid 19 bi nga xam ne Sénégal yëpp ñoom ñoo daal di cotiser ñoom ñu jël ko daal di na koy tungam. lu sabab nag ñu daal di convoqué kookee di Ndeye Sophie Gladima Siby moo ngi bàyyeekoo ci ancien dazam bii di uyoo ci turu Alassane Diallo kookee ginnaaw bañ ko convoqué ba noppi daal di koy xamal que ne 1 milliard dafa daal di manqué ci xaalisu fonds Covid 19 bi nga xam ne dañ koo dénkoon seen ministère kookee dalee naa xamal que ne kii di Ndeye Sophie Gladima Siby moom moo ko joxoon ndigal ngir mu daal di déquincer 1 milliard yooyee ngir mu daal di samp benn centre graviométrique bi nga xam ne lu ko tax a jóg moom mooy mu daal di dédommager ñi nga xam ne dañ doon liggéey ci or bi ci jamonoy Covid 19 bi te ñooñee nekkoon ci ay jafe-jafe yu jéggi dayoo. waaye nag si li ni mel ginnaaw bu waa division des investigations criminelles bii di DIC demee ngir daal di saytu centre boobee dañoo dem daal di fekk foofee ne kenn mësu faa daal di samp akub centre li ni mel nag moom moo sabab kookee di Ndeye Sophie Gladima Siby ñu daal di koy convoqué ngir mu dem ci haute cour de justice ci réewu Sénégal daal di layoog nit ñi daal di leen di wax 1 milliard yooyu nga xam ne Sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk fan la ko daal di dugal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.